abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñett ci shawwal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teetir ak wàccandiku mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu. ñaanu bis bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal aaxira. allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal aaxira. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne aji nàmp ja donno alal looloo ko war, te ñu génnee ci alalam payug nàmpal ga. suñu bëggee feral liir ba ci ña njaboote ñoom ñaar diisoo ca aayul ci ñoom ñaar ñu def ko. bu ngeen bëggee nàmpalu seeni doom yéen bàyyi aayul ngeen def ko bu joxee pay gu jaadu ci njekk. na ngeen ragal yàlla te xam ne yàlla ngi ne jàkk ci li ngeen di def. suratul baqara aaya 253. wa ala alwaarisi mithlu dhalik fa in araada fisaalan an taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaha alayhima wa in aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaha alaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf wattaqu llaaha waclamuu anna llaaha bimaa tacmaluuna basiir. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend. bu leen giñ ci kudul yàlla, te it bu leen giñ lu dul na dangeen nekk ci dëgg. xadis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taxlifuu bi aabaa'ikum wala bi ummahaatikum wala bil andaad wala taxlifuu illa billah wala taxlifuu illa wa antum saadiquun. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h41, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. timis 19h22, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. gee 20h33, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h18, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.